yegsi ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Jamono 221 dal leen nag jàmm moom mi lee di wuyoo ci turu Aliou Sané bokk ci activiste yi nekk ku ñu ràññee loolu ci mim réewu Sénégal moom nag xam ngeen ne dañu ko tegoon loxo gannaaw bi leen nag àttekat bi dafa jàppoon ni rek la tax ñu daal di koy teg loxo moom Aliou Sané mi lee nekkul daal loo xamante ni warees na ko cee teg loxo ba tax na sax ñu doon ko may lii di bàyyi ko négandiku waaye nag loolu li daal dafa mel ne procureur bi daf ko rek daal di lànk dafa bañ ba tëdd sa naaj ba tax na nag loolu moo waral ñu daal di defoon appel gannaaw appel bi nga xamante ni moom procureur def na ko dafa mel ne ni nag du mujj a nekk nouvelle bu neex mukk ci Aliou Sané ndaxte kat liberté ga nga xamante ni doon nañ ko bëgg a may loolu le kat du mujj am dañ koy mujj yóbbu ci kaso bi la waral loolu le nag mooy appel ba nga xamante ni procureur daal di na ko yaa def.